tribunal bu Thiès xam ngeen ni nag foofu ci chambre criminelle démb metti woon na loolu ci diggante soxna si nga xam ni moo faat jëkkëram ak mbokki jëkkër ji soxna si lan la def mbokk yi jëkkër ji dafa faatu tëdd ci ab lal ci biir kër gi yàgg fa loolu soxna si amul benn xalaat jéemu koo faj mu jug lu dut la muy xalaat mooy mu dee mu dondu kër gi bi mu demee nag ba xam ni yàlla moom moo yor bakkan te ku mu soxlawut du la jël ca la dem wuti ay médicament injecté ko ci benn pikiir ñëw nag daal di pikiir jëkkër ji kaddi ay fan mu faatu loola nag mi ngi amee fii ci biir Thiès dinañ ci ñëw fee yi nan la demee mbokk yi soxna si daal moom liñ koy tuumaal mooy moo faat jëkkëram anam boo xam ne kenn mësu koo dégg te kenn mësu koo gis ci àdduna ñu yàgg loolu daanaka ba nu dalee say léegi mu ëpp fanweeri at waaye li ci gën a doy waar mbokk yi mooy soxna si dafa bàyyi ba jëkkër ji tëdd ci biir këram tawat ba mënta jug amul benn xalaat bu muy def lu dul wut benn pikiir duy ci ay affaire am daal di koy yenn jëkkër ji kadd ay fan mu faatu moom soxna soosu nag mi ngi toll ci juróom-benni doom am na lu toll ci juróom-benni doom kon yàgg na ak kooku ci néegu sëy bi nu ko taxawalee nag ci kanamu tribunal lan koy toppe mooy bakkan bi mu faat waaye li gën a doy waar ci bakkan bi mooy enquête yi nga xam ne moo tukkee police nee na nu ndaw si da doon jéem a faat borom këram ci anam boo xam ne dëppoowul ak ni nga xam ne noonu la jigéen ju baax di doxale ak borom këram ndax li mu bëggoon mooy jëkkër ji faatu bi mu faatoo mu dondu alalam beneen bi ci des mooy nee na ay mbiri rab da koo jàppoon ba muy def loolu sax tayu ko donte nag mbir yi mi ngi amoon fanweeri fan ci weeru mai atum 2020 ci kër Massamba Gueye 2 nekk fii ci Thiès kër Massamba Gueye 2 nag képp ko fay yeewoo rek ba léegi yaa ngi waxtaane xibaar bi ndax démb tribunalu Thiès bi ni mu mel fees dell ak ay nit ñépp di ndeysaanu affaire bi tiis loolu ci weeru koor wi soxna si taxaw weddi wut nag li nga xam ne moom lañ ko tuumaal waaye li ci gën a yéeme rek te ñu war ko mën a xóotal te dinañ ci ñëw ci biir jàngat bi mooy ni mu def dafa daal di fekk ay mbooloo yu bari ci néeg bi ñu set si woon borom këram ay mbokki jëkkëram mu ñëw nuyu leen ni leen may leen ma tuuti ma am lu ma def ci moom soit xam naa daf ni leen da koy defar wala da koy jox lekk ndekete booba préparé na ay seringalam ak doom yi nga xam ni moom la fas yéene jaxase ci biir seringal bi pikiir jëkkër ji ngir mu faatu waaye li gën a yéeme mooy naka la sa jëkkër di feebare ba tëdd ci lalu kër am ay jafe-jafe yu tar mënta yëkkati dara lu muy def dañ ko koy defal mu wóolu la bi mu nekkee ci wéram takk la ngir ngeen say jaamu ci yàlla am ci njaboot nga am pexe yi bon yii di ko def loolu moo yéem ñépp ndaw si doom bu ñuy wax jëy noon la yor maanaam jëy noon la doom bi tudd jëy noon nag la jaxase ci seringal bi laataa muy pikiir jëkkër ji mu wut lu mel ni ab morso naj nooyi jëkkër gi ba jëkkër gi nooyeetut jamono boobu sa jëkkër ji mi ngi kadd ci lal bi di wékk tànk yi di ko wékk ak di bàyyi ko di woote ndimbal te mënta yooxu bi mu ko pikiiree nag jëkkër ji mënatut a muñ pikiir ba di yooxu foo toll di dégg yooxu yi ba benn doomam bu jigéen dégg ko daw woowi ndijaayam ni ko am na lu xew ci biir néeg bi ndax sama pa waajur dafa tawatoon te fekk ni tawat gi dañuy jàpp ni xëy na day sukuraat wala dara wala affaire yi dàppir bi nu ne yunnu ci néeg bi yem ci xale bu soxna si mu toog ci borom këram ginnaaw ba mu ko doggalee te faatoogut yéen ko pikiir be ñooñu itam bi nu vérifié ba gis seringal yeeg bagage yam yoroo nag doom bii di jëys noon nekk doom bu doy waar doom boo xam ne moo gën a fort posen te boo ko pikiiree mala sax mu yem foofu ma laa nit fan la jënde doom bi loola waroon nañ ko boole ci enquête bi ñan ñoo ko jaay ñu teg leen ay daan wala ñu xam ndax du doom bu baax loola nekkoon na jàngat yoo xam ne waroon nañ koo xelli laataa ci biir enquête policière bi ndax warul woon a yéen rek ci jëf ji mu def ñaaw na metti na waaye waroon nañoo xóotal nan la def ba ami seringalam ak ki doomam yan pharmacie ñoo ko jaay ci Thiès ñooñu ci seen liggéey lan la leen seen loi wax ci wàllu woowu yooyu yëpp buñ ko jàngatee dafay mel ni kon kenn ku nekk ci ñun rek war ngaa yayoo ab kaso mooy ñi ko jaay ak moom na mu def ba pikiir ko jëkkëram ngir bëgg a dond ak këram ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci poste de police bii di Parcelles Assainies fii ci diwaanu Thiès ñoom daanaka seeni enquête mu xóotoon loolu bi nu wàccee ci kër gi ñu yem ci jumtuwaay yi ndaw si doon utiliser ca lan daal di monité ndaw si daal di koy yóbbu def ko benn mandat de dépôt mu yàgg loolu ci kaso bi ba démb lañ ko doon àtte ci tribunal bu Thiès
muy àtte boo xam ni mbokk internet yi boo ci yemee da nga naan jigéen rawatina jabari jàmbur sañut lu mel nii lu day ni sa jëkkër lu mu mës a liggéey bi muy nekk ci bakkanam di dund mu la koy indil di la defal teraanga bëggul nga xiif bëggul nga mar bëggul également kenn di la yeb mu dem ba yàlla tëral ko ci feebar nattu ko ci feebar nga war koo taxaw ba mu wér wala maara détaali bu yàlla namoon moom ko boromam ci feebar boobu au moins mu nekk succès ci yow sa juróom benn doom yi nga àndal itam mu nekk succès ci ñoom defoo ko lu dul xalaat jëf ju bon ngir bëgg a dond alalam wut pikiir ñëw di ko pikiir ngir mu faatu nga mën a dond ay kër jàpp naa ni suuf ak la muy àndal tollut noonu ndax nag dañu ne ci société boo xam ne daanaka li ëpp ci ñoom mooy kenn ku ci nekk rek da ngay gis ni sa jëkkër bu amee benn alal ji da ngay foog ni bu faatoo miraas mi doo ci am dara xale bu jigéen bi nga xam ne sax moo alerté ndijaay ji dafa mel ni ndaw si juru ko ndax tante lay wax ndaw si ban ko woowee ci tribunal bi dinañ ci ñëw léegi kon mën nañu jàpp ni dafa jàppoon ni xëy na jabar ji jëkkër ji njëkk a am bu ko yàlla fàttee ci feebar bi kër gi mu dese wala alal ji mu dese ñoom duñ ci am mu ni naa profité def jëf ju ñaaw ji mais rëccu na ko ndax nag donte ay jinne donte lu mu mën a xam ni moom moo ko jàpp jom na te itam nekkul loo xam ni wax dëgg jigéen ju baax noonu lay taxawee bi mu taxawee nag ci kanamu attekat yi foofu ci chambre criminelle bu Thiès la mu wax daal mooy weddiwul benn tuuma ni moom moo faat waaye li ko ci gën a yéem ba muy dem di faati xamut lan moo tax mu def ko ndax nag dafa am jafe-jafey rab wala sax jenn jinne topp ko rek tewaa ko ba yooyu yëpp ay facteur d'influence yoo xam ni la poussé na ko mu daal di jëlu pikiir daal di faat doomam mu mel ni sax doom ju jigéen doom ju jigéen ji nga xam ni moo doomi waajur wi maanaam doomu paa bi nekk jigéen ci kër gi moom mi woowi ndijaayam di ko alerter ci situation bi moom la mu wax mooy ba muy lal ay pexeem di dem di pikiir yi wax dëgg nekkul woon loo xam ni fi mu toll nii ay jinne jàpp na ko xanaa kay def ak mbon moom la mu wax ngir bëgg a setal client bi nga xam ni jël na pikiir faat jëkkëram ci faat gu doy waar goo xam ni kenn mënu koo comprendre ma nga mel ni ku koy jëlal défense ci ay loo xam ne ci ay règle la ko teg ak ay sart dem na sax ba di ko plaider pour mu am clémence ndax nag procureur dani ndaw si def lii moom ndaw su bon la posen la ci société bi buñ ko bàyyee ci suñu askan mën nee gën di faat ndax jikko ji mu yor amul benn jigéen ju baax ju koy yor ci néegu sëy rawatina nag nga def ko sa jëkkër reykatu nit le nañ ko teg géeru dundam géeru dund googu nag avocat am daa dinay plaider ni nan ko wàññi gën koo soulager bu ko defee mu ñam xëy na ay waxtuy kaso wala ay ati kaso soxna si nag bi mu faatee ba pare nangu nag delloo war nañ ko ci kaso bi waaye le 16 mai bii nga xam ni ci lañu jëm ca la ñuy xam ak ëllëgëm ndax ati kaso la wala géer gi dund procureur moom la muy sàkku mooy ñu tëj ko géer gi dund jàngati ni indi mbokk internet yi mooy ndaw si ndax alalu àdduna jar na ko rawatina sa borom kër bi nga xam ni keroog bi ñu la koy may ay kilifa ñoo daje ci jàkka ñu def farata ci ni ko lislaam bëggee jox la ko yàlla dox nga koy muñal ba am ci juróom benn bant ana nan nga yore gi néeg ba di ko faat loolu mooy jàngat gi bu fekkee ay rab sax jàpp na la ndax mënoo woon a xalaat yeneen pexe lu dul faat sa jëkkër donte mi ngi ci lalu hôpital te amul ndimbal te mi ngi toog di wéttalikoo yàlla di xaar itam bis bi nga xam ni moom la suñu borom di namm ci moom yàlla na yeex te kenn ku ne doo ko mën a échappé beneen jàngat bi mooy alali àdduna daanaka yóbbu na askanu sunu gaal rawatina fii ci biir Thiès ba kenn ku ci nekk doo xam looy def bu yàggut dara rek lu toll ci ñaari at Alassane Sarr takk soxna soo xam ne am na juróom-ñaar fukki at ak ñaar bàyyi ko woon ca diwaanu Belgique ñëw nangoo di ko sëyal donte am na jabari sénégalaise ñu nekk fii ci Thiès noonu ñuy jàppante guddi gu yàlla set ndekete yoo Alassane Sarr la muy pexe mooy alal ji tubaab bi yor ci biir Thiès mu man koo toog ba bu ëllëgee bu tubaab bi faatoo mu koy jariñoo yooyu pexe la doon lal tubaab bi teel ko naan dajale këyit yooyu yëpp teeku ba muy venger woog moom nag mu diri kuur goo xam ne diis ga mu diis kenn mënu koo kii jigéen ji ne ci biir waañ sax di togg ceebu jën bu doon nokkas ay jënam buy dëbb kuur googu ñaari yoon la koy dëbb di naan garabug tooy wala bisaab bu xonk ndax kuur gu diis ma ni la ba mu ko wéeree jabar ja daanaka yaxi digg bopp yëpp fracture crânienne yi doy waare ca am loolu la autopsie ba révélé woon ba ndaw ji dafa mujj faatu mu mel ni cas yu mel noonu dafa bari nit ñi dañoo àndatut ak seen sago beneen bi ci des mooy dañoo jàpp ni fu ne rek war nañ faa mën a aw di
am alali jàmbur wala di toog ci yëfi jàmbur te duñ ko liggéey loolu nag gàtt xel da koy wone waaye itam ñàkk a doyloo suñu borom ak ñàkk tey itam da koy wone ndax li gën a yéeme mooy nit liggéey alalam sonn ci loolu xamoo nu mu ko amee nga bëgg cee toog naan da nga koy dond te deewagut di préparer ay tentatives ngir faagaagal ko da ngaa fàtte rek mbiri suñu borom kéemtaan gi mu àndal ak yéeme gi muy àndal kon nag kenn ku nekk ci sénégalais yi war ngay tey muy alali jàmbur muy yëfi jàmbur ba doo ci def sam xel ba di ko dond rawatina ngay fexe ay pexe yu bon ba jëf ju ñaaw ji di la ci fekk kon nag mbokk internet yi loolu lañ leen indiloon ci seen rubrique jàngat tey ji laataa ñuy yëkkati jotaay bi rek ñuy samp ab laaj di leen xamal ni leen daanaka egsi nañ ci cëppaandaw gi waaye laaj bi samp mooy jëf ji nga xam ni moom la soxna si def borom këram ndax néegu sëy neexati na fii ci àdduna rawatina biir Thiès ndax tey jii sax dem ba nekk ci néegu sëy ak sa borom kër wóolu sa soxna du mën a nekk question bi nga xam ni ñàkk wóolu sa soxna du nekk question bi nga xam ni samp nañ ko laaj bi mooy fi mu toll nii ndax tey jii néegu sëy yi mënuñoo dem ba wóoli di suñ soxna yi ci lekk gu ñuy jox sax waxuma laa nag di pexe nu ñu faate ginnaaw bi nekkee ci feebar mooy laaj bi nu samp kon mbokki internet yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ak yeneen rubrique jàngat jërë ngeen jëf.